أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الأحزان إذا شئت سهلا أخيرا أيها الإخوة المؤمنون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal yàlla jàmm di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu di ziare bu baax mbokki waa ETV ñi nga xam ne ñoo ñu seet ci tey di sàkku ci ñun ñu leeralal leen ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy yëngu ci wàllu garab ak seen mbokk Cheikh Ibrahim Gueye mi nga xam ne moom mooy yilif li nga xam ne moom mooy centre boobu incha allah bu ko defee xëy na dina am ay laaj ak ay tontu ci yenn question yi nga xam ne danañ ko bëgg a xam ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi faju si voilà ñu nekkoon Kër Massar fi nga xam ne moo nekkoon Kaas ba ñu nekkoon Kër Massar Kaas ba léegi dañoo tuxu Jaxaay léegi ñu ngi ci deux voies yi boo passé Jolof ci kën bi tuuti rek avant ngay ak ci Sénélec bi ñu ngi foofu noonu voilà comme ni ñuy waxee bu fekkee da nga jógee Kër Massar numéro yi fiy jaar mi ngi nekk 42 dafiy jaar 83 dafiy jaar 70 dafiy jaar 91 dafiy jaar numéro bi nag moo nekk nii 042 95 17 042 95 17 mooy numéro bi bu fekkee da nga jógee côté Sodima boobaa boo ñëwee ba ci terrain bi nga xam ne moom mooy terrain vert blanc bi boobu wàccee foofu boo wootee ci numéro incha allah dinañ la jël. bu dee ci wàllu garab am na ci garab yoo xam ne dañ ciy liggéey ci garab bu mel ni garabu atoté garab bi mooy garabu atoté garab bi mi ngi jógee Côte d'Ivoire léegi nag am na faux am na original léegi garab bi bari na lu muy faj lu mat ñaar fukki jàngoro ak ñaar garab bi da koy faj. ñu limal leen ci quelques jàngoro rek yoo xam ne wax dëgg yàlla sonal na nit ñi lu ci mel ni jàngoroy diabète duñu wax da koy faj lépp waaye nag boo koy faral di jël da nga dem ba mujj yàgg sa suukar dina xaw a normal beneen bi ci des danay faj li nga xam ne mooy bët yu fulu day faj éjaculation précoce ak impuissance sexuelle garab bi macha allah garab bu baax la ci li nga xam te ne bi moom mooy ci wàllu ngóora dañuy jaay tamit lem bi nga xam ne lem pur la duñ jaay lem boo xam ne dañu koy rax duñ jaay lem boo xam ne dañu ko lakk waaye lem boo xam ne lem pur la ñuy jaay boo ci jëflanteeg ñun incha allah ci kàttanu yàlla di nga am li nga xam ne moom mooy sa satisfaction am nañ garab dog boo xam ne duñ koy tuddee grain noir garab boo xam ne lépp lu mu fekk ci biir lu salte da koy dindi dafay faj hémorroïde interne am nañ tamit garab boo xam ne dafay faj hémorroïde bi nga xam ne moom mooy hémorroïde externe léegi nag ki nga xam ne dafa am hémorroïde interne ak ki am hémorroïde externe dafay boole ñaari garab yi garab bi nga xam ne da nga koy naan mu raxas li nekk ci biir bi yëpp daal di koy dindi picc bi génne ko bu ko defee nag bi nga xam ne mooy externe bi nga ciy diw yàlla mën na la defal tawfeex incha allah boo jëfandikoo garab boobu noonu am nañ garab bi nga xam ne tamit mooy huile d'olive moom ñu bari xam nañ ko ci wàllu faj ñi nga xam ne dañuy faj fajum sunna xam nañ huile d'olive ak li muy def am nañ huile d'olive boo xam ne tamit kenn raxu ko huile d'olive bu baax macha allah la ñuy jaay boo xam ne soo si jëflante ak ñun so incha allah mën nga ci am tawfeex dañuy jaay boo xam ne dañ koo mocc dañuy jaay boo xam ne tamit kenn mocc ko boo koy da nga ko bëgg a jëfandikoo incha allah bu la neexee mën nga ñëw incha allah dañuy jaay li nga xam te ne moom mooy huile bi nga xam ne mooy huile habba huile la boo xam ne fajkati sunna yu bari xam nañ ko ñi nga xam ne tamit duñ fajkati sunna te am yenn jàngoro yi mën nañ koo jëfandikoo lu ci mel ni yaram buy xasan da koy faj lu ci mel ni nga xam ne ay ak ay picc ak yaram buy tàng tamit da nga xam ne da koy faj du nekk loo xam ne nag dañ koy naan waaye dafa nekk loo xam ne dañ koy diwoo di ko boole ak yeneen produit incha allah boo ñëwee ci pharmacie bi incha allah dinañ la wax ni nga xam ne nga koy jëfandikoo am nañ tamit huile habba moom ku ne xam na yonent bi alayhi salaam li wax ci habatu sawda dafa nekk loo xam ne lépp loo xam ne jàngoroy biir la moo xam butit la moo xam pancréas la moo xam xol la moo xam yeneen yu ni mel la am na noo xam ne boo ko jëfandikoo rek bu doon sant la mën na ci defal tawfeex mooy li nga xam te ne moom mooy garab bi nga xam ne moom mooy habatu sawda am nañ tamit li nga xam ne mooy huile d'ail mooy huile laaj baax na ci li nga xam ne mooy seytaane ñemewul laaj bu la neexee boo ko amee mën nga ko diwoo bu la neexee mën nga ko def li nga xam te ne bi moom mooy boole ko karité di ko def yenn mbir yi nga xam ne suñu borom sant la mën la ci def tawfeex ci wàllu feebar bu nekk am na li nga xam tamit moom la maawul ward moom mooy ndoxu fleur ñiy faj tamit faju sunna xam nañ bu baax ndoxu fleur li muy def ci li nga xam te ne bi mooy yaram bokk na ci comme li may wax rek yaram buy xasan yaram bu am ay picc yaram bu am ay heure ki nga xam ne dafa am allergie boo xam te ne bi dafay génn ci yaram bi bu ci diw ndoxu fleur ak yeneen yi nga xam ne moom lañ koy boole suñu borom santa mën na ko defal tawfiq incha allah am nañ tamit li nga xam ne mooy zam-zam bi ñu yor du bu ñu rax zam boo xam ne brut la boo xam ne original boo xam te ne bi mooy jógee fi nga xam te ne bi mooy saout
te fi ñu koy commandé tamit wax dëgg yàlla kooku sunu borom santal defal na ko tawfeex bi nga xam ne moom na mu jógee foofu rek noonu la ñu koy joxee amul lenn loo xam ne dañ ko ciy defaat mooy zam-zam bi nga xam ne moom la ñu yor dañuy jaay tamit li nga xam ne mooy misk noir ku ne xam nga yonent bi salaam li mu wax ci misk mooy parfum bi nga xam ne mooy parfum misk dañ koy jaay parfum la boo xam ne tamit wax dëgg yàlla parfum la bu baax ci li nga xam te ne moom mooy faj wala nag boo xam ne baax na ci li nga xam te ne moom mooy nit ki nga xam ne sunu borom santaala def na bu fekkee ay tooke dafa nekk ci yaramam ba mu tëju borom santaala mën na ko defal tawfeex ci kàttanam mu am tawfeex bu baax a baax am nañ fa tamit garab bu ñuy wax xaat boo xam ne nit ki nga xam ne dafa amee insomnie di manqué nelaw wala mu am fatiguement intellectuel nga xam ne day dem ba mu yàgg bopp bi xalaat bi mënatul sori wala nga xam ne day manqué nelaw manqué nelaw yu doy waar am nañ garab boo xam ne tamit boobu mën na ko defal tawfeex ki nga xam ne tamit dafay dem ba nga xam ne day jël sàngara su bari wala muy jël cigarette bu bari mu dem ba bëgg loolu mu tàqalikoog moom bu ñëwee jëflantikoog moom ci garab googu incha allah yàlla mën ci nekk defal tawfeex am nañ tamit garab bi nga xam te ne bi moom la ñuy wax pommade bi day dem ba Europe ku ne xam na ko day dem Amérique day dem Asie tey fu ne de pommade bi dafay dem pommade la boo xam ne base bi karité la mais am na leneen loo xam ne moom moo nekkaat ci biir pommade bi nga xam ne ëpp na lu mat 15 garab yoo xam ne dañu ko boole ci pommade bi day faj rhumatisme dafay faj yaram bu tàng yaram booy xasat da koy faj nit ki nga xam ne xale bi nga xam ne dafay tiit tamit mën na la da koy faj dafay faj tamit li nga xam te ne moom mooy nervatique da koy faj boo ko ci image incha allah sunu borom santaala mën na defal tawfeex ala kulli haal ay garab ngi fi yoo xam ne daal mën nañoo bañ a guddal lool ci garab yi waaye ay garab yi ngi fi yoo xam ne ay garab yu baax la macha allah garab yi nga gis mooy garab yi nga xam ne mooy jëm ci wàllu tooke yaram mooy nit ki nga xam ne sunu borom santaala def na ñu def ko sexr njabar gu jàpp loolu tooke la bu nekk ci yaram ki nga xam ne tamit sunu borom santaala dafa def ci sababam mu am tookey cat ku ne xam na li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dafay wax ne bu fekkoon sama xeet dañ koo xaaj ñetti xaaj ñaar yëpp cat moo leen dugal ci biir bàmmeel tooke la boo xam ne boo xasee nekk ci yaram intérieurement mun naa nekk di la yàqal te boo demoon hôpital tamit duñ gis dara loolu tamit am na ay cangaay yoo xam ne bu li ci borom subhanahu wa ta'ala defalee tawfeex mën nga tàggoog moom insha allah am na beneen tooke boo xam ne dafay nekk ci yaram mooy ki nga xam ne dañ ko sexr njabar goo xam ne dañ koo jox ki nga xam ne mooy shayatin mu implanté ko pare di surveiller njabar googu noonu loolu tooke la boo xam ne dafay nekk ci yaram dafay yàqal doomu aadama bi loo bëree bëri loolu tamit am nañ ay garab yoo xam ne buñ ci jëflante insha allah borom subhanahu wa ta'ala mën na defal tawfeex am nay garab yoo xam ne tamit pour ñi nga xam ne dañoo dem ba sunu borom subhanahu wa ta'ala nattu leen bañ ànd ak ay shayatin yoo xam ne dañ leen di daaneel ñooñu buñ ci jëflante insha allah yàlla mën na leen defal tawfeex ala kulli xaalin di mooy tënk ci garab yi nga xam te ni moom lañ leen waroon jox ci pharmacie bi nga xam ne moom mooy pharmacie centre Ruqiyya bu Ibrahim Gueye ki fi nekk nag seen mbokk Ibrahim Seck la di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amis internautes bienvenue ci seen chaîne IM Télé International Média TV ñu ngi amaat mbégte dellu si waat ak yéen ci seen émission pajum sunna bi nga xam ne ni ñoo ngi jéggalu nag parce que toog nañu benn moment boo xam ne bi émission bi jotuñu ko woon diffuser parce que dañoo amoon ay contraintes donc tey nag ñu ngi ñëwaat pour bamtuwaat émission bi donc defaat kook yéen di remercier followers yëpp ñëpp ñoo xam ñu ngi doon suivre boobu ba léegi ci pajum sunna parce que nit ñaa ngi koy laaj boobu ba léegi émission bi c'est hyper intéressant ñu ñëwaat ak Cheikh Ibrahima Gueye mi nga xam moom moo ñuy defal émission bi di ñu ci jox ay tegtal yu leer asalaamaaleykum wa rahmatullah imam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu monsieur Niang ñu ngi lay nuyu di la ziar di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu sàmm la sàmm sa njaboot sàmm mbooleem ñi nga xamante ne nii say soppe lañ di nuyu tamit wax dëgg ak yàlla sunu caméraman ko di ko ñaanal tawfiq ak jàmm di nuyu mboolem askanu Sénégal biir réew mi ak bitim réew di am mbégte dellu si waat ak mbokk yi ci waxtaan yi nga xam ne dañ leen ko doon defal mu jëm ci wàllum pajum sunna jëm ci wàllum wér-gu-yaram jëm ci lu leen mën a jëriñ seen mbiru aduna boobaak léegi ni nga ko waxee taxawoon na waaye ñu ngi leen di jéggalu man maa nekk nit koo xam ne du ñuy toog tout le temps ñu ngi jéggalu ci la waaye incha allahu taala su ngeen continuer di topp di abonné di partager te di seetaan chaîne bi di ngeen jëriñu lu bare bare ci wàllum pajum sunna incha allahu tabaraka wa taala alhamdulilahi rabbil alamin yaa imam ñu ngi am mbégte lool vraiment jàkkaarloog yow pour defaat émission pajum sunna bi ak yow mais ma bëggoon la laaj première question bi ma lay poser mooy que ne historique u Ruqiyya nga ñu ci wax historique Ruqiyya maanaam Ruqiyya fan la bàyyi ko fan la jógee ak kañ la fi nekk laaj nga laaj bu am solo foofu di dañ fa profité pour waxal nit ñi ne leen ñun Ruqiyya la ñuy def Ruqiyya moom la ñuy def Ruqiyya nag baatu arab la mooy mocc Ruqiyya tashara mooy mocc loolu moo nekkoon baat bi kese ci lu simple yonent bi alayhi salaatu salaam daka daan def bala yonentu yi sax avant yonent bi alayhi salaatu salaam daka daan def parce que méthode la boo xam ne ñoom dañ kaan jëfandikoo di ci dàq rab di ci dàq seytaane di ci dàq képp koo xamante ne nii jàngoroy njabar dalaa dal ñu ciy sukkandiku mën koo faj ci kàttanu yàlla waaye dafa dem a dem bañ dugal ci biir Ruqiyya bi lu ñu tuddee médecine prophétique
ñun dañ ci dugal bu baax la ñuy tuddee médecine prophétique muy am nay jàngoro yoo xam ne dee su ko faje ci mocc waaye dafa am yeneen i garab ak yeneen i méthode yoo xamante ne nii donc dañ koy employé di ko jëfandikoo di ci taw di ci saafara bi iznillah mboolem jàngoro yi nga xam ne lenn ci doomi aadama yi dañ koy dund moo xam seytaane la moo xam rab la moo xam yu mu mënti doon daal mais ci tënk daal historique ruqya nekk na fi balaa l'islam l'islam nekk na fi balaa yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax yonent bi mu ñëwee nit ñi di moccoog yooyu da leen ne a'ridu alay ruqaakum wan leen ma li nga xam ne mooy seen mocc yi seen méthode de pratique yi ngeen di jëfandikoo ngir faj nit ñi wan leen ma ko ma xool ku nekk di indi say méthode yonent bi ne leen bépp méthode boo xam ne da ngeen koy jëfandikoo ngir faj doomi aadama yi bu amee bokkaale yàlla bu amee shirk baaxut donc lépp lu ngeen di jëfandikoo di ci faju baa ngeen ci faje su ci bokkaale génnee rek yonent bi ne méthode boobee lu valable la ñun nag loolu la ñu tiré loolu la ñu retiré donc di ko pratiquer incha allah su ma comprendre c'est-à-dire que historique ruqya fondement bi alxuraanul karim amul leneen dara raxu si alhamdulilah sànq yaa ngi junj tuuti li jëm ci wàllu traitement yi xam naa ne dinañ ci gën a ñëw mais man dama lay laaj yow lan moo tax lan moo andi ce choix pour traiter les gens à travers ruqya bi kañ la tàmbali ak lu tax ak lan nga ci jublu. waaw man moom maa ngi tàmbalee def ruqya depuis 2008 waaw ma ne sax wala sax ma ne depuis 2006 booba maa ngi jàng waaye ay nit dañ daan am lu leen di metti bu ñëwee ci man su ma moccee yàlla def ci tawfiix boobu sax bàyyi ma xel ci yëfaan yu bari yi xam nga Sénégal booy jàng diine moom ab ustaas ga sëriñ nga Sénégal noonu la bindoo booy jàng diine moom foo nekk ci benn koñ di jàng diine ku fa am problème xel mi day dem ci yow ku am doomam xel mi day dem ci yow mu indi ku doomam di tiit guddi mu indil la ku doomam di saqat mu indil la ku bëñam di metti bu jaaxlee mu indil la ku boppam di metti mu ñëw ci yow maanaam na nga def dara rek man boobu xaw ma sax yi may def nii lan la parce que maa fa nekkoon di man képp rek maa doon jàng diine ci quartier ba ma dëkkoon wala ci dëkk ba ma dëkkoon bi ma nekkee tout tànk léegi nag te man yàlla ni ma bindee alhamdulilah dama mas a nekk nit ku yëngu léegi nag ci quartier bi ma dëkkoon même ci biir kër gi ma dëkkoon ku fa am problème day ñëw naan oustaz ñaanal ma boobu maa ngi jàng de nekk taalibe waaye ànd ak loolu dañu ma ne oustaz ñaanal ma mais nag suñu borom dafa yéeme yàlla dafa yéeme suñu borom subhanahu wa taala bu nammee dara ci jaam bi day yombal bunt yi foofu nag lañ bàyyi xel ne kuy bëñam di metti sax bu ñëwee bu ma ci tegee sama loxo jàng ci faatiha ixlaas falaq naas ëf day sedd ku boppam di metti bu ñëwee ma mocc mu sedd ku jigéen joo xam ne sax dafa toll ci weeram mat bi tëw agsi buñ ko indee ci man bu ma jàngee ndox ëf ci jox mu wasin ci saa si alhamdulilah bu nit tawatee bañ tëdd hôpital tëdd ba yàgg su ma fa jaaree ñaan mocc mu am tawfeex maanaam daal man mbir mi sax wallahi daa dem ba jaaxal ma maanaam futuxaat muy ubbeeku ak tawfeex yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala maanaam daf ma koy defal ci ay mbir yoo xam ne donc day jafe woon ma teg ci sama loxo ñaan ci suñu borom réussiral ko mbir mi nag jaaxal ma may dem muy gën a yokk te yow yëpp daaw ma ci jël benn dërëm maanaam daaw ma ci fayeeku may dem mbiri di gën a yokk may dem mbiri di gën a yokk ba ni ma jógee fa ma doon jàngee ñëw ndakaaru di jàng boole koog loolu muy dem lépp mu dem ba commencé nit ñi di partage sama numéro ñu dem ba fu mu ne amatuma jotu jàng sax fi mu ne nit ñi di ma woo fu nekk mais loolu yëpp maa ngi nekk tout daanaa jógee ndakaaru fii dem ba Richard Toll mais yàlla def ci tawféex nag affaire yi dem na bi ma jàngee nag ba pare yeneen mbir nag daal di intervenir ci mbir mi ci lañ ko organiser nag alhamdulilah commencé gëstuwaat bu baax ci mbirum faj tukki dem ci ay dëkk yokk xam-xam bi donc yàlla def ci tawfeex ñu mujjee yëngu ci mbirum faj daal bàyyi lépp. mu mel ni nag suñu déggee li nga wax mbirum faj loo yàgg gëm la loo yàgg bëgg la. ak kasaanaam alhamdulilah léegi nag ma bëggoon xam yan feebar ngay gën a faj. waaw feebar yi nga xam ne day wax dëgg ak yàlla dinaa ci gën a yëngu te di ci sawar lool mooy ñi jinne jàpp. mooy ñiy daanu ay rab seytaane ñi mu dal ñi nga xam dañ leen a njabar ak ñi cat jàpp ñii daal mooy mbir yi nga xamante ne nii moom laa gën a léeg-léeg sax moom laay gën a sawar a gis far fi mooy ñi rab jàpp ñi jinne yi jàpp ñooñu laay gën a farati léegi nag am na nag yeneen i garab yoo xamante ni nag wuti nañ ko bitim réew indi ko yenn yi Mali lañ ko jëlee yenn yi Maroc yenn yi Bénin yenn yi Niger muy ay garab yu efficace yoo xamante ne nii lépp loo xamante ne nii dafay sonal nit ñi ci ay jàngoro dégg nga pour bañ a lim ci ay jàngoro yu manti doon boo ñëwee bu ñu la consulter ba gis ne lii am nañ solution bi gis ne la donc dañ la ciy tere même ay perturbation mentale nit koo xam ne xel mi daa tàqali ko jëmm ji du nelaw guddi yàlla wërsëgal nañ ci garab gu efficace goo xamante ne alhamdulilah. mu mel ni feebar yi dëgg la bëri na yaa ngi yëngu aussi ci wàllum paj mi ci fànn yu bëri. waay tudd nga fi léegi lu mel ni jinne lu mel ni rab. xam
nga loolu yëpp boo ko xoolee bu ci ne émission la nax. dëgg la waaw xëy na mënuñu ko traité benn par benn peut-être lañ koy mujjee def mais bu jinne bi bëggoon naa au moins foofu ñu taxaw foofu tuuti rek nga expliquer ma manifestation yi jinne nan lay manifesté woo. ay ñi ciy wax ay oustaz yu bëri damay suivre débat émission yu bëri ku ne di wax waa léegi Cheikh Ibrahima moom lan moo ciy xalaatam gis-gisam. bon man li may wax ci cadre jinne def nañ 20 ans di faj ñi nga xam ne ay jinne ñoo leen jàpp sànq bi ngay ñëw rek yaa ngi dégg am ñuy yuuxu ci salle bi. loolu suñ liggéey la suñ métier la ñun nag bokk ñoo ñuy woote woo mbirum jinne ay jinne la ñuy faj mais amuñ jinne nag man oustaz Ibrahima Gueye moom aw ma jinne moom 1000 jinne ñi naan am naa 50 000 yu ma topp xam nga loolu aussi loolu ay waxi dof la ay waxi dof laa ko jàppee te képp koo xamante ne nii maanaam yaa ngi wax loolu maa ngi lay défier direct ci chaîne bii di IM Télé direct ak koo manti doon maa ngi lay défier am na ci benn waay bu sant Seck jàpp ma tur bi am na ci benn waay bu nekk Mbuur bari na ñu ne ci réew mi di wax ay waxi dof di sonal nit ñi di jël seen temps yi ci internet bi fekk ne waxi dof naxa sa xandak la ñuy wax man sama tur mooy oustaz Ibrahima Gueye def naa 20 ans di faj ñi nga xam ne rab moo leen di jàpp ay jinne ñoo leen di sonal gis nga nit ñi bu leen nangu ku leen dofloo gaa yi ay dof lañ bëgg ñu dofloo gis nga seytaane ni ko yàlla binde moom jinne moom ni ko yàlla binde maanaam dama lay wax ne monsieur Niang am téeméeri ganaar sa kër moo ëpp doole ëpp njëriñ fuuf nekk ak téeméeri jinne. kon gars yi li ñuy wax dañuy naxaate xanaa. am téeméeri ganaar laa wax téeméeri ganaar yoo xam ne ñu nga sa biir kër yow nga moom leen yaa ngi dégg di mën di leen jëriñoo moo ëpp njëriñ junni yoon nga am téeméeri jinne maanaam jinne yi mënaluñ la dara laa wax mënaluñ la ko dara man ci loolu laay def loolu laay yëngu te képp koo xam ne yaa ngi woote woo ay jabaru jinneeg sama jabaru jinne jeeg sama am ay xale jinne ay kàcc neen la te ku ci toog ak man ci plateau ma prouver Sénégalais yi ne leen dañuy kàcc rek kon nag borom jinne yi waajal leen seen bopp ndax Cheikh Ibrahima moom défier na leen dañuy kàcc rek ñoom ñëpp dañuy kàcc donc manifestation bi voilà manifestation bi am na donc dafa am ay jinne yoo xamante ne nii ay seytaan la ñuy doon dañuy tooñaate xale yi jigéen yu bari nekk ci école yi mënatuñoo jàng normal waaw mooy phénomène jinne Maymuna mënatuñoo jàng normal commencé waatul sax non bari na école yi nga xamante ne nii jamono jii maanaam man liñ ma fi indil ci ay élèves kenn xamut nu mu toll ay jigéen yoo xam ne mënuñoo jàng normal buñ demee école dañuy daanu yu mel ay jinne leen di daanal effectivement loolu nag li ko sabab yu baree bare la xëy na beneen yoon dinañ ci ñëw mais seytaane borom bee ko bind jaxase ko ñun ci àdduna suñu borom yàlla tabaaraka wa taala tëralal doomu aadama yoon woo xam ne boo ci jaaree yàlla mën na laa musal ndax seytaane ab xaj la bu nekk ci daaru duniyaa yàllaay borom xaj ba booy dem ci kër nag kër ga amub xaj nga bëgg a mucc ca xaj ba da ngay làqu ci borom xaj bi musal la ca xaj bi seytaane ab xaj la bu nekk ci daaru duniyaa suñu borom mooy borom xaj bi maanaam moo yilif seytaane boo làqoo ci suñu borom rek yàlla musal la ca xaj bi noonu la demee léegi nag naxaatekat yi nga xam ne dañ fay nekk naan am naa junni jinneeg téeméeri jinneeg sama jabaru jinne jeeg damay dóor jinne yeeg damay saaga jinne yeeg te lépp rek di ay naxaateeg ay bolle puy de ay kàcc yu teguwul fenn dara sësu ko dégg nga ñoom ñooy garaawal mbir mi rek mais ki gën a ñàkk njëriñ mooy jinne ki gën a ñàkk njëriñ mooy jinne ki gën a néew kattan mooy jinne ki gën a ñàkk a mënal doomu aadama dara mooy jinne beneen bi ci des mooy borom bi dafa ñoo xamal ne ñoom suñuy noon lañ yow nooy xaritoog sa noon nooy jëflanteeg sa noon du samay kàddu loolu waxi yàlla la te loolu mënees na ko prouver ci ay aaya yu baree bari ak ay xadis lenn daal xam naa ko man moom laa gëm mooy ñun ñii du ñu provoqué dara képp ko ay jinne jàpp nag wala rab boo ñëwee si ñun ci kàddu yàlla ñu faj la képp kuy woote woo it damaa am ay jinneeg sama jinneeg nangam maanaam yow miy wax loolu boo ñëwee ci ñun ñu boole la ak say jinne yeew ci kàttun yàlla ñu boole la ak say jinne laa wax yeew maanaam yorol junni jabaru jinne yorol téeméeri yorol géttu jinne ñun moom amuñ jinne moom ñun amuñ jabaru jinne ñun ci xale yi jigéen yii la ñuy takk ay soxna yaa ngi dégg am ci ay njaboot yaa ngi dégg alhamdulilah suñuy xarit tamit ay nit la ñuy doon ñoom la ñuy xaritool macha allah yow mu yor ay xaritu jinne yor ay jabari jinne yor ay mbokki jinne yor ay wël nijaayi jinneeg bàjjini jinneeg tante jinne soo dikkee yaag say jinne yépp ñu booleel parce que lu bari ci ñoom danoo feebar lu bari ci ñoom danoo feebar danoo wopp dañuy làqatoo seen feebar làqatoo seen wopp gi di mbubboo ay jinne yu ni mel am jinne dafa am benn njëriñ ban njëriñ la am lan la jinne yi def ci réew mi lan lañ mën a laal ne lii jinne yoo ko fi def nag yi leen fi ëpp sax njëriñ ndax bés bu jot nga gis lu fi nag yi def wala njëriñ bu ñu nag ñi amal boo demee Fuuta dañuy jël nag yi di ko bayee jël xar yeeg bëy yeeg fas yeeg mbaam yi di ko jëriñoo waaye jinne yi lan la
te coono bi nga xamante ne nii nekk nañ ko ci àdduna bi genn wàll gi yëpp donc seytaane yi la xale yu jigéen ñi école boo dem laa wax lycée boo dem CM boo dem am na fa ay xale yu jigéen yu seen njàng yàqu am na ñoo xam ne mënatu noo jàng li ko waral mooy seytaane yi mooy jinne yi te dara mayu leen ko nag lu dul gaa yi ne ci réseaux sociaux yi di woote woo ñoom ñoo ubbi bunt bi parce que bunt boobu dafa tëju woon monde des jinn dafa tëju woon diggante doomu aadama ak nit ñi ñun mënoon nañoo dund ba jeexal takk ba am jàmm te suñu yoon du nekk ci jinn yeeg nangam sangam waaye gaa yii nga xam ne ay njabarkat lañ daal di ubbi bunt boobu woo leen indi leen ci monde bi di génnaloo nit ñi ay sacrifice di rendaloo nit ñi di saraxaloo nit ñi donc problème bi dafa bari léegi nag réseaux sociaux lañ nekk di wax li ñuy wax nëbbatuwuñ ci laqatuwuñ ci menacé wuñ kenn tiitaluñu kenn waaye ku wax sànni it ñun am nañ droit it wax sànni li ñuy wax ku ci am loo ciy contesté suñu numéro dina affiché wu boo nu woowee ci loolu mën a woo même bu dee débat ñu ànd ak caméraman ñëw ba sa kër donc ñu jaamaarloo bu ko defee donc naxaate yi yëpp mën a jeex ci réew mi ci kàttanu yàlla. alhamdulilah Cheikh Ibrahima wax nga sa différence ak gaañi déjà loolu noté nañ ko gis naa ne aussi won nga ñu buntu boo xam ne peut-être ñu bari xamuñu ko woon expliqué nga ñu ko muy que ne naxe bi dafa bari ci wàllu sëriñ si donc loolu aussi il faut nit ñi def attention xam naa dinañ ci gën a yaatal ci ay yenn émissions yi mais ma bëggoon xam lan ngay proposer doomu aadama yi nit ñi pour ñu koy moytundiku pour bañ yenn kii dañ leen daal yenn feebar yi surtout loolu parce que c'est important mooy précaution bi voilà. gis nga balaa bu fekkee ne feebaru rab la feebaru seetaane feebaru jinne wala njabar ak yu ni mel wala cat ak yooyu première li may digal képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci ay rab ak ay seetaan ak yëf yooyu bu ci jiitu mooy nga tënku ci li la yàlla tënk maanaam suñu borom daf la am fu mu la jaarloo boo nanguwee jaar ci fi la yàlla jaaral maanaam nga mucc gis nga julli gis nga julli lu ko ëpp kaaraange ci muslaay amut julli lu ko ëpp kaaraange ci mën a musal nit amul xoolal yonente bi ne boo jullee fajar suñu borom aaral la boppam ba jant bi so boo jógee fajar julli am nga kaaraange ak yàlla ba jant bi so kon première mooy julli te julli boobu nit ñi dañ ci am problème problème yi ñuy dal ci àdduna yëpp mooy dañoo respecté wul julli rek c'est pas pour rien julli yàlla di la ko defloo toute la journée 5 fois par jour suba tisbaar takkusaan timis gee te doomu aadama problème yi muy am yëpp ñaaree ci bëccëg bi la koy am nit bëriwul lu muy am problème guddi bëriwut problème yi ngay am yëpp ñaaree ci guddi ngay am te yonent bi alayhi salaatu salaam nee na nit ki bu jullee juróomi julleem bu guddi jotee buy tëdd day mel ni ku ñu sang ba mu set wicc xam nga loolu lu muy teg mooy dañ lay sang ba nga set wicc bàkkaar sang la ba nga set wicc musiba sang la ba nga set wicc problème maanaam julli àndul ak problème suñu borom nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar suñu borom nee na julli dafay setal nit ki ci lépp loo xam ne lu neexut yàlla la loolay benn ñaareel ba mooy dalay setal ci musiba julli dalay setal ci musiba dalay setal ci balaa mais problème bi jeunes yi surtout jeunes yi problème bi ñu gën a am mooy respecter les 5 prières kon foofu du ma ca sori mooy ndénkaane gi képp ko bëgg a mucc ci jinne yeeg rab yeeg seytaane yeeg yëf-yëfaan yooyu ay far rab cor rab xoolal réew mi li fi nekk ci ay xale yu jigéen yu amee far rab kenn xamul nu mu toll te façon seytaane bi gën a bëgg lu yomb mooy faru rab parce que far rab moom du la amal benn njëriñ ba noppi da lay xañ ay njëriñi àdduna di sëy ak yow guddi gi tere laa am far tere laa am jëkkër doo am doom boo amee jëkkër mu lay perturber di la yàqal sa sëy xoolal ni mu toll ci réew mi kenn xam nu mu toll képp koo xam ne it nag da ngaa bëgg a mucc ci cat nëbbatul maanaam manoo bëgg feeñ ba noppi nag ne cat du ma dal bu fekkee rek da ngay yëngu ci yëngu boo xam ne tout le temps da ngay feeñ del sangu lu la mën a musal ci cat sangu boobu it nag nekkulul ubbi nii rek l'islam manees na cees am na lu ñu mën a sangoo waaye nag du lu nekk la ni sangoo it nag waxoon naa ko fi ci ab émission xasum xay loolu dama koy maye gratuite lu efficace la ci mën laa musal ci cat te mën na bañ a am sax yenn mbir yu bari demal xas-xas bi rek baxal ko sangu mu jeex donte am na saar yoo ci mën a jàng lu mel ni suratul mulk suratul fath yenn saar yoo boo ko ci jàngee day gën a baax nga sangu protection la ngir ngeen cee mucc ku ne mën na koo def yaa ngi dégg mais dafa bokk ci la mën a musal ci cat mooy lépp loo xamante ne nii mën naa nëbbutu ci yow nëbb ko lépp la mën a nëbbutu ci yow nëbb ko waaye doomi aadama yi léegi dañoo bëgg feeñ dañoo bëgg génn lu nekk dañ koy publier lu nekk dañ koy feeñal kon loolee ay ndénkaane woon la ci yu jëm ci meloon mën cee mucc ñetteel ba fa laa jeexalee ngir mën a muslaa yeeg yooyu yëpp mooy moytu lépp loo xam ne mbirum buxaaba la mbirum xarfa xuufa la Sénégal bi mu dee Sénégal ba tey xarfa xuufa yaa ngi fi Afrique laay wax sax Afrique bokk na ci continent bi gën a mystique waaye lépp lu Afrique di xëccoo ci àdduna bi da koy perte kon mystique ba njëriñ la am coupe du monde bii ab
équipe africain mosu koo jël wala boo fàttaliku ma ko équipe africain mos ta gagné coupe du monde te équipe africain yi dañuy am ab budget spécial pour wàllu mystique buñ demee tubaab yi dóor ñoog sëriñ si bañ bëgg a dee dóor ñoog njabarkat yi bañ bëgg a dee ñu yéen a waat suñuy mystique ñibbi si Afrique kon yooyu bu doon jëriñ dara wala muy tekki dara kon Afrique mooy gën a développé Europe yooyu tamit dafa bokk ci mbir bi te dëgg la nag réalité bu nit ñi gëm la mais damaa bëgg a xamal nañu l'islam bii ñuy dund dëgg lu baax l'islam bii ñuy dund nekk na ci biir lépp loo aajowoo ci sa mbirum àdduna nekk na ci biir l'islam bi loo mën a jëfandikoo mu dagan caw bu dee da ngaa feebar nekk na ci l'islam loo mën a fajoo bu dee dañ laa njabar nekk na ci l'islam loo mën a fajoo bu dee say mbir daa dëgër nekk na ci l'islam lu la mën a ubbi bu dee da ngaa gàtt wërsëg nekk na ci l'islam lu la mën a yokk bu dee da ngaa am ay jafeñ-jafeñ nekk na ci l'islam maanaam cat bu la dalee maanaam loo am rek nekk na ci l'islam lu la mën a dimbali di loolu ci méthode bu tudd ar-ruqyat shar'iyya insha allah. macha allah yaa imaam li duuf ci nag bi xajul ci cin li. IMTV amoon mbégte lool. ñu def ak yow émission bi bi ñu tuddee pajum sunna ñu kontaan lool ci li nga ñu jot a développé xam naa ne ndax dinañ ci ñëw étape par étape émission parce que ndax li ñu war a waxtaanee bëri na lool kon ndax ñu ngi lay gërëm di la sant xam naa ba beneen émission ci yeneen i numéro. jërëjëf. jërëjëf ñaa jërëjëf waa IMTV jërëjëf sëñ Salam jërëjëf abonné yeeg ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq di leen jox dig daje ba ci beneen waxtaan incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.